muus mi dootul gisati mu dugg. kër gu muus mi di tàmm di dugg mooy kër gi nga xam ne am nañ seen i pitax mais jëlaguñu yet di noq muus mi noq yu métti di ko caw ay xiir comme fas pour muus mi bañ a duggati foofu kon muus mi dofut mais Macky Sall politicien la dafa mën a tripatouiller ay constitution mën a dugal ay loi ay règlement parce que ay saay-saay la yor di leen ko jox léegi nag ñoom am nañ L28 L29 L30 waa léegi gars yi ne nañ jeudi dañ koy voté Macky Sall il est xam nga la intelligent dafa dugal loo xam ne moom gëmu ko mooy ay damay dissoudre assemblée nationale tollu koon fenn parce que dafa jël yeneen L yi 28 29 30 mu ne yii bu ma ko yóbbee kese dëkk bi day tàkk xaaral ma jaxase si benn boo xam ni bu yëngoo rek boobu laay rocc ndànk ba nalawal gars yi il est intelligent ah politiquement il est intelligent mu ñëw ñëpp di wax ci waxu dissoudre assemblée nationale mu doon débat national ñu bàyyi L28 L29 L30 bi nga xam ni dafay nangu ki nga xam ni mooy Khalifa Sall dem ci élection yi nangu ki nga xam ne mooy Karim Wade dem ci élection yi waaye rejeté ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko pour mu dem ci élection yi à vie mu jël yooyu jaxase ci biir jël benn bi L87 bi teg ci kaw benn débat bu ndaw lañ def foofu rek rek Ismaïla Madior génne non garaaw rocc nañ ko gars yi applaudir waay ñëpp génn yor seeni làmmiñ ñëpp dafa fekk fa vrai divertissement la leen def da leen a tëgg wëndeel dafa tëgg sénégalais yi wëndeel vrai divertissement la fa dawal loolu nit bu dof du ko comprendre bu rëccee mooy moo wane ni Macky Sall moo ëpp xel gars yi tamit nañ ko wax de bu Macky Sall defee ay njuuj njaaj ba rëcc c'est parce que il est intelligent même bu dee intelligence su bandi la mais il est intelligent parce que dafa jël lu ma gëmut loo xam ne tollu ko fenn mu ne xaaral ma jaxase ko ci gars yi fii la ñuy ñëw parce que député bu ci nekk bugg nga toog ci assemblée nationale di fayee quoi bugg nga ko de amul benn député bu mayee salaire am loolu gëj na am depuis Sonko moo jëloon salaire am maye depuis boobu ci député yëpp yi ngay gis dañuy fayee ko kenn mayewu ci sa salaire donc moom nu mu comprendre mooy bu ma naree jël laal poosu gars yi nañ jóg bu ma naree nangu la poos lu nekk ci poosu gars yi dinañ jóg bu ma naree nangu seen place dinañ jóg leneen yi garaaw ma jaxase ko ci biir gars yi yëpp boobu ba léegi benn kese la ñuy wax mooy Macky Sall warul dissoudre assemblée nationale Macky Sall wax comme si boobu rek la ñuy war a voté am ñu génn sax ñëw ci man naa ma voilà félicitation lan la ñu bëri def nañ ma ko lan la non retiré nañ projet de loi bi man leen gars yi yéen gars yi ñun xeexuñu projet de loi boobu rek projet de loi boobu dafa am ndag yeneen man félicitation xaju ko fi est-ce que xam ngeen ni sénégalais yi ñu fi dee yëpp est-ce que projet de loi lañ doon xeexal déedéet ñàkk bañ a dem Ousmane Sonko lañ xeexal ba dee y a eu 60 morts ñëpp bàyyiwuñ fi projet de loi bi projet de liquidation moo leen fi jëlee dañuy gore wet gore wetulu ko gore 60 personnes yi nekk ci biir bàmmel boo leen yeewoon tey ne leen projet de loi ban ngeen doon xeexal dañ naan leen projet de loi pour la non liquidation dañuy xeex pour la non liquidation de Ousmane Sonko moo tax ñu dugg fii ci bàmmel bi ngeen dem ñi nekk ci kaso bi mat nañ 700 et quelque ngeen laaj leen yéen lan moo leen dugal ci kaso bi dañ naan ñun dañ doon xeex pour contre la liquidation de Ousmane Sonko moo ñu fi dugal donc projet de loi boobu bees la donc projet de loi boobu waru mun a ñëw bugg a tegu ci liquidation bi nekk ci biir ñu dugal ko ci biir ñu toog di seetaan ba ñu liquider Ousmane Sonko ba bañ a dem ci élection yi donc tey la waalo gën a aay tey la waroon gën a mun a metti tey amul woon sax pour tàccu wala du féliciter loolu moo tax ñoom coow li bu mu bëree Macky Sall wootewul Ismaïla Madior moo ko dindi parce que moom moo ko bind élève Ismaïla Madior ba mu ñëwee la dernière fois may live nee naa ko Ismaïla Madior moo bind projet de loi bii moom la ba mu koy bind j'étais au courant te defaloon naa leen live ne Ismaïla Madior avant moo feebar la commencé woon def projet de loi mu feebar daanu fi tane ñooñu ñëw ñu def projet de loi bi ba ñu pare projet de loi bi bu mu dugal ko assemblée nationale donc moom moo ko retiré à travers une lettre mu yónnee ko Mame Diop Mamadou Mame Diop
Mame Diop retiré Macky Sall yoonam nekku ci de yooyu garaawul parce que Macky Sall parewul woon pour dissoudre assemblée nationale maa la ko wax nag maa la ko wax de diversion bu doy waar la tëgg wëndeel bu saf-saf la def askanam Macky Sall bu mu mujjee nekk palais avant moo dem gars yi waxoon na leen ko foofu waaw palais ñu fa newoon wax na leen ko ne leen dégg naa ñuy wax naan ay dissoudre assemblée nationale man jóguma pour dissoudre assemblée nationale dogguma sax pour dissoudre assemblée Macky Sall waxoon na ko fa donc li Ismaïla Madior moo bind yóbbu ba gars yi yuuxu yu sew-sewaan mu ne jekku nañ leen parce que waxuñu ci L28 waxuñu ci L29 waxuñu ci L30 te ñun sañu liggéey yëpp xeex yëpp mooy Ousmane Sonko du dem ci élection yi loolu rek mooy suñu xeex amul ñu leneen Ousmane Sonko ne passera pas Ousmane Sonko du dem ci élection yi ay L yeneen yëpp amul sens dañ ko orner rek pour ça amuser la galerie mais Macky Sall parewul woon pour dissoudre assemblée nationale loolu nag maa la nga wax de source sûre mais dañoo jouer ci askan wi ci diversion léegi nag boobu dindi nañ ko waaye yéegi yow comme jeudi suba ginnaaw suba kon dañuy seetaan gars yi voté loi L28 mu jàll Khalifa Sall dem L29 mu jàll ki nga xam ni moom mooy Karim Wade dem L30 ñu ne ko rang Ousmane Sonko du dem daal loolu laal en fait dama koy vrac laa koy def quoi donc loolu la quoi kon ñun pare nañ nii waaw kon Macky Sall retiré na projet de loi bi quoi déedéet projet de loi baa ngi nii retiré wul projet de loi bi déedéet composition du dossier décret de présentation numéro 2023 1324 du 12 juillet nangam ak nangam ak nangam exposé des motifs projet de loi donc mi ngi nii kon ministre de la justice la Ismaïla Madior Fall projet de loi modifiant kon modification la léegi nan mi ngi nii léegi les lois mi ngi nii le projet de loi portant révision de la constitution et le projet de loi modifiant la loi 65-61 du 21 juillet 1965 portant seront présentés à l'Assemblée nationale beneen bi le projet de loi modifiant xoolal ñaata projet de loi le projet de loi modifiant sur la révision de la constitution am benn le projet de loi modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant sur code électoral foofu la Ousmane Sonko nekk waaye léegi yooyu loolu jeudi dañ koy voté code électoral bi ni ñu koy changé pandam ne leen te ñu def ñu def 6 ans wala plus de 6 ans ñooñu toppetuñu leen dara genre grâce la grâce sans ñu président ne Macky Sall ne grâce loolu genre grâce la donc ñooñu dañuy modifier léegi nag ki nga xam ni loi bi da ko daane te defagul 6 ans kooku loi bi da koy topp muy maanaam Ousmane Sonko du dem Khalifa Sall day dem parce que def na affaire am def na 6 ans 5 ans wala 2019 avant 2019 la def na kon 6 ans plus de 6 ans Karim Wade def na plus de 6 ans loolu dañuy révision maanaam code électoral bi ki nga xam ne dañ ko condamné te deful moins de 6 ans kooku du dem kooku léegi nag lan moo tax loolu noonu ñu wax leen ko ci wolof wax leen ko ci français wax leen ko ci anglais wax leen ko ci espagnol ngeen toog ne teg mel ni yéen benn projet de loi la woon projet de loi bi nga xam ni moom moo ne woon juste pour modification de la constitution bla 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 comme ni ñu koy yara di defee et le projet de loi portant sur le code électoral nag xanaa moom bokkul le projet de loi portant sur la modification du procédure pénale loolu moom xanaa bokk ci xanaa yooyu bokk ci wala peuple bi Macky Sall da leen di tëgg wëndeel rek saa yu bëggee mbéj wëndeel rek dox tuur leen lëndëm ñu yuuxu mu taalal leen sondel Macky Sall day tuur si askan wi lëndëm bu ñu yuuxoo rek mu tàgg kër bopp wowle bu mattee du bàyyi tànk rayuñu ko du bàyyi tànk rayoo ko du bàyyi kooku Macky Sall il faut nga xam tamit ki nga amal affaire donc à quoi ci lan lañu tegu pour war a mun a bàyyi pour war a mun a lâcher ci lan lañ tegu ci lan moom bàyyiwul de est-ce que xam ngeen ni ba suñu jot ni yàlla tey Macky Sall mi ngi jàpp sénégalais yi di tëj tey ca Kër Massar ca fajar moo tax bu ñu ñëwee ba maa yegg foofu bu ñu ñëwee di wax naan comme ñoom nu ñu def diversion dañuy bàyyi ba mu tàng rek ñu ne libérer telle personne Macky Sall jógul pour libérer kenn tey gis nga nit dof
bu ñu déposé pour ñu may ko liberté provisoire dañ ko rejeté. Macky Sall ñu nekk ci kaso bi sénégalais yi rek ñoo leen mën a génne Macky Sall doo leen mës a génne tant que élection yi passé wu. boo deful ndànk 90% ñàkk nañ chance bu leen sénégalais yi génnewu Macky Sall du leen génne. Macky Sall mi dem jàpp El Malick Ndiaye flagrant délit ñëpp gis ni dañ koo tooñ mais mi ngi noonu di ko def deuxième retour de parquet. léegi di nalawal sénégalais bu ñu calmé rek ginnaawaati suba El Malick Ndiaye ñu tëmbal ko balaa vendredi Malick Ndiaye dugg rëbës te ñëpp gis nañ rang dang fang ne El Malick Ndiaye moomul audio bi borom audio bi génne na maa moom audio bi wax adresse am wax fu mu dëkk wax lépp mais El Malick Ndiaye ba léegi deuxième retour de parquet te vendredi boo deful ndànk bu amul bu procureur dawlu yërmande defeere ko au parquet tëmbal ko kaso dóor ko mandat de dépôt balaa vendredi wala mu tëbalaat ko defal ko ay cinq retours de parquet ba mu toqi Moussa na ko ci biir kaso bi et pourtant tout le monde sait que dañ ko tooñ dara newul ci portable yooyu ay dara newul gisuñu sax audio ba buñ ubbee portable bu gisuñu fa sax audio bu xam moom ci bopp El Malick Ndiaye buñ ko njëkkee indi di ko posé da doon reetaan commissaire bi da ko tegal audio bi muy reetaan xamul sax lan la parce que moom buñ koy jël di ko yóbbu xamul lan la dañ ko ñëw jël yóbbu bu mu xoolee ñu yóbbu ko tegal ko audio bi mais da doon reetaan dégg naa ñoo ko doon interroger sax dañoo jaaxle ñu doon toog di leen re ne leen mais kii est-ce que nura naag man kii du man lii dafa leer sax lii kii man naa nekk fii di wax genre discours bi mos naa tenir genre discours bi loolu leen wax mais terewul gars yi ay coup de fil yu ñu yor ci kaw la na waa ji dugg ci kaso bi ay coup de fil yu ñu recevoir la parce que ñun ay baara sangare lañ fi am mooy monsieur Tetavax mooy ku duggoon ci biir tam ne woon commissaire parcelle dugg ci biir pharmacie bi agressé ña fa nekk dóor leen ànd ak gars yi indi ay policiers et cetera ay bandi lañu am quoi ñun ay Moussa Fall ay Baara Sangare ay commissaire tokkatu yambaana kotu Sangara tëddee kotu caga tëddee jabaru jàmbur ñu ay commissaire yooyu lañ yor ay bandi quoi yu toog taal seen clim xam nga ñu jox leen ay millions ñi lekk nu justice bi mel rek la police bi mel ak gendarmerie bi mel ay Moussa Fall la fa nekk ak yooyu ay ñoom jaag ay ñi nga xam ne ay jaay drogue mooy jëkkëru anta ngom jaay drogue ak di sàkket ay dealer ñuy raw ay et cetera ñun ay bandi lañu yor ci ñoo nekk ci ñooy chapeau yi ñoo nekk ci kaw ay bandi donc El Malick Ndiaye moom comme gars yi dañoo nekk ci ñaari affaire yu Macky Sall jóg musu fa wàcc Macky Sall dafa jóg pour loolu Sonko wax na leen ko te waxoon naa leen ko dafa jóg pour jële fi Pastef dafa décrire Pastef comme ay terroriste daf ne Pastef dootuñ fi defati événement dootuñ fi defati xew maanaam ay rassemblement ay manifestation et cetera génn ci mbedd mi jëmmal seen bopp dootul amati loolu Macky Sall bu mu ko décidé ba léegi amul nee na loolu du fi amati ay manifestation du ko fi nangulal Pastef mais APR mën nañ génn dem palais nu mu leen neexee ay manifestation dootuñu amati ci Pastef mais waa APR mën nañ def seen meeting wala seen benn genre réunion dóorante ay chaise saagante comme ni ñu ko defee tout à l'heure donc loolu ñeneen mën nañ ko def mais Pastef moom dañ leen multiplier par terrorisme na ay terroriste lañ ñuñ mën a jàpp maximum de ñu war a jàpp dañ leen jàpp dugal leen ci kaso yi ñeneen ñi jot nañoo faatu ndem loolu dootu fi amati mais ñi ngi continuer di jàpp tey Ibrahima Ndaw mi ngi dëkk ca Kër Massar fajar lañ ko yee këram bu mu yeewoo dañoo ñëw sax fekk mu yeewu ba mu yeewoo otoom lañ ko fekk te kenn solu ci tenue ñëw jël ko séquestré ko dugal ko biir këram jabar ji di yuuxu ñu dugg biir këram rajaxe foofu lépp ne dañuy seet lu ñuy wër te waa ji waa Pastef la kese Kër Massar la dëkk waa Pastef kese simple yeewu dugg ci otoom gaa yi fekk ko fa gaa yi fajar balaa mooy yeewu gaa yi ñëw nañ encercler këram di ko xaar ñëpp comme man lañ soog Ibrahima Ndaw la tudd Kër Massar ñu ko ci biir gisuñu dara yóbbu nañ ko disparaître nañ ko donc boo leen foogee ni nee naa leen Macky Sall du koy bàyyi peuple bi rek mooy bàyyi peuple bi mooy ñoo xam ne dañuy xeex di bàyyi mais Macky Sall fa mu taxawoon ma nga fa taxaw ba léegi musul bàyyi nee na Pastef dinaa ko dissoudre nee na Ousmane Sonko du dem ci élection yi nee na waa ji dinaa ko xañ ci liste électorale yi ni ma ko defee Karim Wade defee ko
Khalifa Sall noonu laa ko defee waa ji xanaa ngeen rey ma mbaa ma rey leen yemu ca mu ne leen man ma dee ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu deewandoo moo ma gënal teg naa ci sama bakkan wala Sénégal tàkk ba jeex tàkk mais man du ma dem bàyyi fi Ousmane Sonko muy jël réew kon projet wax projet yooyu yëpp nekkoon ci bopp bi xool leen rek ba xam kan ni ngeen fi gis boobu ba léegi ñu jàpp ko ku Macky Sall bàyyi ña doon sonal Macky Sall yëpp nekk Sénégal nekk ci rajo yi nekk ci journaux yi nekk ñëpp a ngi ci kaso bi ñëpp ñamu rey ubbiwul enquête yoonam new ci ba léegi jàpp ñu numéro 7 ba mi ngi dox soxlaam ñii ñi ngi yor fetal yi ñii daw nañ dem Gambie ñii am nañu daw dem Gambie di joxe comme man am nañu ma jot a dégg ñu ngi génn nañ fi ñii yóbbu fetal yi et cetera et cetera donc lan moo des pour peuple bi lan la peuple bi di xaar pour soulever wu pour réclamer justice pour les morts pour réclamer une libération pour tous les détenus politiques mais léegi lan loolu laa leen di poser question lan moo tere lu tegu ci kaw peuple bi ba mënuñu jóg réclamer la libération des prisonniers politiques soit bu ñu bëggee marche génn réclamer justice pour les morts lan moo lu ñu ko tere lan moo ñu ko tere lan moo ñu ko tere ñi dee ñun ñii dund la ñuy xaar pour ñu réclamer leen justice ñi nekk ci kaso bi ñun ñii la ñuy xaar pour ñu réclamer leen justice waaye ñun bu ñu toogee est-ce que nit bu ñu waxee ni ñun traître lañu war nañu mën a mer dama ne ñi dee amatuñ possibilité pour réclamer justice te dañoo soxla justice ñu génne ñi rey ñooñu policiers yeeg force de défense et de sécurité yi ñi nga xam ne ñoom ñooy nervi yi ñi rey 60 yi ñi ngi ba léegi ñi ngi seen bàmmel naan woo leen ma ñuy dund nee leen ñu réclamer ñu justice woo leen ñuy dund nee leen ñu réclamer ñu justice ñu ne ñoo ma nekkoon ñun ñu jëlee ñu fa ci ay bali fatal ci ay rey yu ñaaw ci ay nervi ñu tiire ñi daggate ñu nee leen ñu réclamer ñu justice peuple bi toog di leen xool ñu nekk ci kaso bi ñu tëj leen ñu toog naan nee leen ñu nekk ci mbedd mi ñu réclamer ñu justice ñu nekk ci mbedd mi ëpp fuuf ñu nekk ci kaso bi buñ boolee ñu nekk ci kaso bi ak ñu nekk ci bàmmeel yi ñu nekk ci mbedd mi mat nañ junni ak juróom-ñaar ëpp nañ ñuy loolu donc nee leen ñu nekk ci mbedd mi ñu réclamer ñu justice nee leen ñu nekk ci mbedd bu ñu toogee di xaar lan ñuy gën a jàpp ñu nekk ci mbedd mi di leen dugalaat ñu nekk ci mbedd mi ñu ngi leen di gën di jàppaat comme ni ñuy jàppee bërki démb ki nga xam ne moo nekkoon maire Thiès jàppaat démb ki nga xam ne mooy El Malick jàppaat tey jii ñu dem Kër Massar te kookoo ci feeñ am na ñeneen ñu feeñoon yoo leen yëgul ni ñu demee jàppaat Ibrahima Ndaw moomu yóbbu ko donc chaque jour ngeen yëg ko ngeen ñàkk ko yëg Macky Sall mi ngi dem di jëli nit yi seen biir kër yi képp ku ñu identifié ñu ngi lay jëli chaque jour comme lu ñu naan chaque jour ci kaw suuf am na ko dee chaque jour Sénégal Macky Sall am na ku mu jàpp ji ci patriote yi nee na ala kulli al day tàggale seen bopp ak seen baat Pastef dina fi jógee ci nii wala ci naa jàpp leader ba Ousmane Sonko tëj ko fu nekk nii ci këram jàpp ñi ci tegu yépp kan la wax leen ma groupe Pastef kan moo fi nekk di kan moo fi am jàmm kan la fi waa topp kan ñu composé bureau Pastef wax leen ma ñu composé woon bureau ba Ousmane Sonko dem na ba changé sax provisoirement bureau ba ndax bureau ba ñëpp a ngi ci kaso bi dem na ba changé provisoirement bureau bi ndax bureau bi ñëpp a ngi ci kaso bi naa problème 99% bureau Ousmane Sonko bi Pastef fa seen parti politique bi 99% ñi ngi ci kaso bi ñii ñi ngi am ñoom ñëpp am na ay mandat dépôt ñii ñi ngi takkal ay monote ñii ñi ngi leen di toppee ay mbir yoo xam ne bu ñu yëngoo sax ñu dugal leen fa ñii et cetera ñii ñi ngi ci lalu hôpital yi ci kaso bi ci lalu hôpital yi ñaataa fa nekk ñaataa nekk ci lalu hôpital yi ci kaso bi waa léegi ñu nekk ci lalu hôpital yi ci kaso bi ñi rey ñi nekk ci kaso bi ñi gaañ ñooñu ñëpp ñi nga xaar le Sénégal la population sénégalaise pour ñu réclamer leen justice
kañ la ñuy taxaw pour réclamer justice boobu kañ on attend quoi léegi jeudi dañuy seetaan dara du am kon projet de loi yi day dugg waaw bu duggee ba pare nag xanaa duñ bàyyi ba jaan dem ñu topp ci watat ba di daw xanaa duñ bàyyi ba jaan dem ñu topp ci watat ba di dem fu mu nekk nii débat yi amul ay L28 bés buñ ko voté jeudi à partir de lundi ñëpp ñu dem ci télé yi loolu la ñu wax Ousmane Sonko n'est plus éligible hein, parce que la loi L29 nee na Ousmane Sonko parce qu'il a été condamné la loi nga commencé dégg L28 L29 L23 parce que loolu bu boobaa kenn du ci mën a wax parce que ñun dañoo toog seetaan ñoom ñu appliqué ko et c'est pas normal il faut sénégalais xam ni loi yi ni nga xam ne moom la ñuy voté jeudi mooy loi buy nangu buñ ko voté mooy buy nangu Khalifa Sall pour mu dem ci élection yi mooy buy nangu kii nga xam ni moom mooy mu yore ñu milliards ay milliards mooy buy nangu Karim Wade bi ñuy sàcc ay milliards bàyyi am toj fi rey fi ay nit ak def fi rajaxe fi dëkk bi ñëpp naan anti amba Wade et cetera ndax doomam kon kooku noonu moom day am droit dem sàcckat yi dañu am droit dem ñu jël ku gore ki garmi bi ku dul sàcc ku yorul Sénégal dara askanam kooku du dem loolu la ñu voté jeudi loolu la ñu voté jeudi léegi nag c'est au peuple sénégalais parce que lii amul ko xamul yéen ñëpp yëg ngeen ko xam ngeen ko gis ngeen ko léegi dara na butul dara na butul dara na butul dara lu fi waxu APR waxoon naa leen ko it débat yi ngeen ciy débat man dama leen di wàññil des fois dama leen di fractionnel yenn débat yi pour ngeen mun ko pour ngeen focus nee naa leen yàlla mayagul doomu aadama gu mu am parti politique parti bi falu Sénégal daanu parti boobu dundaat amul yàlla mayu ko ki nga xam ne moom mooy Senghor mayu ko parti Abdou Diouf PS daanu na bu si Abdou Diouf daanoo la daanu PS jeex dee ay squelette vivant ñoo fa nekk ay yaxi kese ñoo fa nekk ci bàmmeel ba mais yàpp beeg deret beeg ruu beeg yëpp dem na yoonam ñiy transhumé bu nga xam ni kii nga xam ni moom mooy PS bu mu daanoo PDS bu mu ñëwee dafa jël ñële nga xam ni ñoo nekkoon PS indi leen recycler leen PSD PDS nekk fi di buuma ko bummi yor ay milliards di rey di daggate di tocca mi ba mu daanoo gis nga immeuble ak nu mu dayee yàlla rocci ruuba siiru ba mu jeex tàkk ña fa newoon ñëpp daw ñoom tamit daw ñëw ci APR formé wu ossature di buuma ko bummi comme ñeneen ña bu Macky Sall 2024 roccee ko nii comme nu mu roccee ko c'est fini yàlla rocci na ruuga dara desatu fa ay nooxóor ay charognard ñoo fa des di wut lu ñu lekk mais kenn munul maa la ko waata ci dara ye Seydina Mohamed 1000 milliards buñ ko indi woon ci élection yii duñ ko gagné bu ñu indi woon jinne malaaka rab nooxóor duñ ko gagné jeex na yàlla rocc na siiru ba amul ku ko yàlla may Sénégal même bu Sonko fal woon fii def ñaari 5 ans ba ne day dem koo indi boo dajaloon Jomaay Fay multiplier ko par keneen xoolal yàlla day rocc siiru ba day pare day jeex kenn amugul loolu maqaama boobu fii APR jarul sonn c'est fini jeex na lu jeex da ngeen di xam ne jeex na yàlla jeexal na ko parce que yàlla ne ñoom ñoo doon wax ne yàlla mooy fal mooy folli moo fal ab Macky Sall loolu lan la ñu waxoon yàlla folli na ko jeex na yàlla poussé na ko ba mu ne non demuma Macky Sall bu indi woon bu demoon yeeyee ji néew dem yeeyee ji Senghor sax indiwaat ko Senghor du fi gagné bu yeewu ji woon Mamadou Dia sax indiwaat ko Mamadou Dia du gagné jiital ko bu yeewu ji woon même Cheikh Anta Diop ak respect bu ñu am ci moom bu ko yeewu ji woon bàmmeelam indi ko jiital ko du gagné xanaa ngeen xamu leen yàlla ak siiroom yàlla day jël fenn dugal fa siiru muy dund comme nit di dund di dem di ñëw di mu ne ko rek siiru gi lay rocc waj waa ji jeex tàkk day daanu mbër nu mu rëy bu yàlla roccee siiru gi rek rocci ruu gi rek faw xoolal day wadd boobu bu waxee xale bu liir sax da koy daane xool la yëg ni nu mu day taxaw ne këcc ay ñoom Mor Fadam ak ñoom Maam Njambaan ñi fi taxawoon tëgër këcc ñetti yàlla rocci seen ruu nga xam ne xale bu ko bumaxoon bu ànd ak ruu mi xale bu ko bumaxee du daanu tey jii bu yàlla roccee ruu bi xale bu ndaw liir sax bu ko poussé mu ne pëdëng wadd dafa jeex de haine
finish exactly jeex na donc yooyu jarul débat dem na Macky Sall bu wëri woon àdduna dem indi Tony Blair sax indi ko fii du gagné bu indi woon George Bush du gagné jeex na xam nga lan moo fi des ay transhumants yuy xaar ku nekk dem def ci ay da ngay gis mouvement yi dinañ génn après day jeex na takk Macky Sall bu ñëwee kum fal da ngay gis ay mouvement bu kum fal laa wax bu falee kum fal dëkk tàkk na jeex na bu faloon tey Amadou Ba da ngay gis kii ñammi Njaay xam ngeen ñammi Njaay génn fële na man mouvement laa fi ñëwee woon xaaral ma dem ak sama mouvement keneen génn ay branche radicalisé ngay commencé gis APR ñuy dóorante ay fetal tël loolu moo feeñal tey parce que yàlla moo ko jeexal du ñoom de yàlla moo ko jeexal amul luy continuer donc comme tey kii ñu ma ndeysaan benn jabaru ministre ñaareelu jabaru ministre ne ma tey suba na mu laa yow yaakaar nga ni sama ñoom jëkkër dinañ gañewaat ma ne ko non jeex na li ngeen doon lekk kay lekk ngeen ko pare c'est fini moom nag moom Sonko la quoi sincèrement mais dafa tiit xam na ni jeex na mais Sonko la xol bi Sonko ci ne yaakaar nga ni sama jëkkër dinañ ko ma ne ko sa jëkkër jeex na de xanaa kay sigil ndigaale moom di ngeen ko dégg moom sigil sawal yàlla na ko yàlla xaaree safara di ngeen ko dégg moom kooku moom jeex na de yàlla de jeexal na mbir ya du tëgg nag tas doy na waar mais moom nee na ñoom dinañ def milliard pour gagnewaat élection yi dinañ def lépp luñ mën Sonko moom du dem nee nañ Sonko du dem àlla kulli haal mais dinañ def lépp luñ mën pour gagner élection yi ma ne ko Sonko day dem mais nañ jël sax Sonko dem entre guillemets fële équation boobu dañuy calculer ma ne ko même loolu doo leen gagné kon mbóot sax yàlla il préfère mbóot teg fi mbóot sax que yéen pare na jeex na mu ne ma non buñ milliard ma ne ko xam ngeen yulli wulli tulli la yulli wulli tulli boobu moo leen di dal tey gis ngeen ko élection législative yi ma ne ko élection législative ñaata milliards ngeen ci def amu leen sax plus de 10 députés yu ngeen ëppalee nit yi torox tott ngeen def 10 députés sax te bu njëkk ba assemblée nationale da ngeen doon gagné da ngeen doon raafale député yëpp da ngeen doon maye sax ay député xoolal du tax kenn dab leen parce que da ngeen doon rawee gars yi ay 65 députés 100 léegi 10 députés sax mënu leen ko te ñaata milliards ngeen def ci élection législative bi ne ma laa wax nga dëkk ay ma leen voilà la yulli wuli tulli sénégalais dañoo yeewu léegi yàlla da leen a may yàlla da leen a may da leen a yee ba ñu dañoo yeewu jaxar léegi sénégalais non ako ñoo muus milliards ngay indi ñu la yow la de yow la waaw kay la yulli ñu yulli la ba nga set yulli la fi cax la ba nga set lu nga yoroon yëpp ñu yulli la ba nga jeex tàkk